الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naal liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom may ko lu fa wax njortam mu ànd ko ak taalibe yëpp. di nuyu bu baax mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi ak bitim réew waaye di beral am nuyoo ak ziar ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen site internet bii di Afia TV. mbokk yi tey nag ñëwaat nañ ak nañu ko baaxoo defee at ma jot ci biir weer wu tedd wi di weeru koor mooy di dem ci daara yi dem ci borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom loolu nag mooy li nga xam ne tey moo ñu yëkkati tey nag ñu ñëw fii ci Touba ci Kër Baylaat fekk fi ab sëriñ daara boo xam ne ku ràññee ko la koo xam ne ku ñëpp xam la ci liggéey bu set ci liggéey bu mat sekk boo xam ne mi ngi koy liggéey ci côté gi nga xam ne fii la féete muy Serigne Modou Habib Mbaye ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi incha allah kon duñu guddal dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ak ñu koy seetaan bu ko defee ñu daal di tàmbali waxtaan wi incha allah. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki site internet bii di Afia TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di leen dalal jàmm tamit fii ci daara ji di am mbégte ak kontaan bu baax ci seet si gi ngeen ñu seet fii ci daara ji di leen dalal jàmm di leen wax ne incha allahu taala ñu fa soo ànd ak yéen ci kem ni ngeen ko soxlaa incha allahu taala di sant bu baax ak gërëm jëmale ko ci yéen waaye di ñaanal tamit sunu kilifa gi muy Serigne Mountakha sunu borom dolli ko fee yàggal dolli ak wéram ba li nga xam ne mooy ay naalam sunu borom kattanal ko dëgëral ko ba ni mu ko namee sunu borom defalee ko noonu waaye di sant ak gërëm tamit sunu sëriñ daara ba di sëriñ Mouhamadou Fadal Mbaye di ñaan sunu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram moom itam ba lim naal sunu borom kattanal ko ba ni mu ko bëggee mu defee ko noonu bismillah jërëjëf Serigne Modou Habib Mbaye ci nuyoo bu am solo boobu kan mbokk yi yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo muy nuyoo bu am solo waaye di beral ab nuyoo itam kooku mu tudd léegi mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbaye di ko xam ne ñu ñii di wax ak yéen jaar nañ ci ay loxoom ba li ëpp ci suñu njàng mën nañ ne fa lañ ko mottalee ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di leen fàttali rek jotaay bi émission bi ñu ngi ko dippee jotaayu bis bi comme niñ ko baaxee am niñ ko baaxoo amal kon duñ daal di guddal suñu Modou Habib suñ bëggoon a xam ci tënk rek kan mooy suñu Modou Habib pour ñu koy seetaan mën koo xam. Serigne Modou Habib de dongab daara la rek boo xam ne mën naa ne léppam ci daara la ndax doomu daara la bu juddoo ci daara suñuy waajur suñuy maam buñ ko doon topp mën naa ne mën na gudd lool càllala gi waaye daanaka ñoom ñëpp ci daara lañ leen xamee ñun ñii tamit yàlla dogal biñ juddoo suñu ite yëpp tamit foofu lañ ko jëmale muy nangoo nekkam dongab daara fasoo jeexal suñu dund tamit ci daara di wax ne Modou Habib Mbaye nag doom la ci Serigne Mbaye Touba Serigne Mbaye Touba di doom ci Mamor Khoudia Mbaye Mamor Khoudia Mbaye di doom ci Birane Kounda Fandiaye Lo moom mi ñu wax naan mooy borom fukki doom yi fukki kaang yi xam naa ne xamle bi daanaka foofu mën naa doy du jar muy gën a gudd di gën a yàgg bismillah ok jërëjëf sëñ Modou Habib kon daal yaakaar naa ne mel na ni daara moom nekkul ne da nga cee wàll yaan si waaye li Alxuraan wax ne inna wajadna abaana ala umma maanaam dañoo judd fekk suñuy baay ak suñuy maam nekkoon ci ñu ñëw maanaam sof ci yoon wa nga xam fa lañ jaaroon muy lu am solo kon bu ko defee xam naa ñu njëkkanteeg waxtu wi rek daara ji kañ nga ko sos daara ji nag xam naa ñu ngi ko tàmbali woon ci le 1er août 2010 maanaam bi nga xamee ne yàlla def na ñu jàngi woon jaare Serigne Fallou Mbaye jógee fa dem jàng wàlla xam-xam ci léegi yàlla suñu borom cërale ñu ci dañ ci jógee ci Serigne Fallou Mbaye moom ñu doon tudd léegi fi lañ nekkaat ci ay loxoom muy ci année 2006 fi lañ nekkoon Serigne Fallou ne woon ci daara ji dañ ko jàppale ba ñàgg ba ci 2010 boobu tambeeg Serigne Fallou moom itam war a dem ci barabu boppam ñun booba lañ des fii daal di tàmbali liggéey bi ci année 2010 mooy le 1er août 2010 ci lañ sampoon daara ji incha allah xanaa boobaak léegi war naa toll ci ñaata at 2010 ba 2022 da nga jàpp ne yaa ngi fukki at ak ñaar
jërëjëf sëñ Modou Habib kon mel na ne yaa ngi ciy bëgg a def as ndiir di la ñaanal loolu nga ci jot a def suñ borom barkeel ko ci barke alquranul karim deuxième question bi mooy sëñ Modou Habib mën nañoo wax naka la daara ji di doxee. bu fekkee ne ci wàllum programme njàng mi programme njàng mi de mën naa ne daanaka mook programme njàng yu bëri ñoo bokk mooy xale bi bu ñëwee dañ koy dalal jaarale ko ci ijji mu jaar fi ay moroomam war a jaar bu yàlla defee mu fer ijji ñu dalal ko alhamdu mu tàmbalee fi di boole ñu toppee ko noonu di continuer muy dem mu war a tari bind tari nafar tari wet comme niñ ko xamee ci daara yëpp ñu toppee ko noonu ba yàlla def bu wàccee ñu ànd ak moom mu toppaat bu ñëwee ba gis ne war naa tàmbalee beq ñu ànd ak moom mu beqi bu beqee ba noppi ñu binduloo ko kaamil bu noppee ñu xam mooy ne ñu gëm ne jaarale nañ ko fi ñu jaarale ñun daal di xam ne ñun noppi nañ ci moom ci wàllam njàngam alxuraanam bu noppee nag ci biir fi muy jàngee alxuraan nag ci waytu àgg ci wàllam beqi nag danañ ànd ak moom ci wàllam njàngam xam-xam ànd ak moom nag ba nga xam ne yàlla def na la cay ab cërim ci suñ barab bii mu jëlee ko fi bu noppee nag bu jàllee feneen daa gële am njàngam incha allah kon daal daara ji ku mokkal maanaam mën nga fay jàngal leen ci ay téere waaw am na fi lenn ci ay téere ñoo ngi ko fi jàngale ci wàllum xam-xam kon maanaam limu ñu nekk ci daara ji limu xale yi ci ñaata personne la war a toll loolu laaj bu mu nag dama ci jéggalu ndax ci jamono jii may waxe yow ni lot naa ci wax lim bi ci ñaata lay toll waaye daal xam naa ne téeméer bi moom topp na moom téeméeri xale yi téeméeri xale yi daal topp na moom kon war ngaa tënk kon ci ñi fi mokkalee kon ñi fi mokkalee tamit ba tey yàlla daa dogal ne xam naa ne am na sax ñu ma gisoon ñu ne ma da nga kaa war a xam waaye ba fii may wax yow nii xam ñu fi mokkale li ma wax daal mooy conférence bi nga xam ne dañ ko bu yàggul daal fukk ak juróom-ñeent ñoo doon tari moom booba conférence bi ñoo ci conférence moo nekkoon deuxième année n'est-ce pas moo ne woon deuxième année la ko jiitu nag xëy na li tàmbale woon ci 2010 ba 2018 defuñ ci woon conférence xale yi dañ daan mokk rek beqi bindkaa mi dem seen yoon ñenn ñi beqi bu ñoppee dem booba nag daawuñu def conférence année 2018 ci lañ commencé a def ak 2021 bii di jàll nii ñaari yooyu ci lañ doon def conférence wax dëgg lim bi nga xam ne moo fi mokkale moom xamuñu ko moom xam naa ne daal buñu jëlee ñaari conférence daal ñaar fukki nit ak benn la ñuy wax bu fekkoon dañoo jël ñaari conférence yi ñaar fukki nit ak benn ñoom lañ ca génne la ko jiitu nag xamuñu ko moom ndax yàlla daa def daanaka man lu génn rek daanaka may jàpp ne génn na daal ñu jégalu ci laaj boobu jërëjëf sëñ Modou Habib kon yaakaar naa muy lu am solo ndax xam naa ne xëy na léeg-léegi daara lay toll foo xam ne xataayu daara jeeg liggéey bi mooy waral maam yu bëri doo ko mën di noté waaye lu baax la nag maanaam ñuy xam nombre bi nga xam ne ñooy mokkale ci daara ji mu mel ni daara cosaan la comme daara yëpp maanaam da nga fiy jaar beqi bind kaamil tari jaar fi nga war a jaar jàng xam-xam comme ni mu amee ci yeneen daara yëpp ndax suñ Modou Habib tënk na wala jàpp na ñi nga xam ne ñoo fi jot a bindee kaamil ci daara ji ba tey damay duggaat ci laaj bi damay duggaat ci kii bi rek di ko jégluwaat kon yaakaar naa ne boo ci jógee du ñàkk ci ay góor ak ci jigéen góor ñaa ngi fi bind kaamil jigéen ñaa ngi bind kaamil ay wax dëgg fii may waxe yow nii tëkkuma jàpp ma lim bi ñi fi bind kaamil jàpp ma leen jàppoo ñi fi bind kaamil ndax man ku bind boo noppee dem dañuy topp sa kaamil bu ñoppee jox la nga dem xam naa nag xëy na nag lii xëy na buñ ci jógee fa naam ñu wut kay boo xam ne danañ ko mën a toppaat ndax buñ toogee def ko ittee naam danañ mën a génne ñëpp xam ñi fii mokkale xam ñi nga xam ne àgg nañ beqi nañ ba noppi yem ca ak ñi beq ba noppi bind kaamil ñëpp danañ leen mën a ràññee buñ noppee xëy na incha allah waaw jërëjëf sëñ Modou Habib ci leeral yu am solo yooyu ndax sëñ Modou Habib am na ñu koy jàppale ci biir daara ji wala daara ji moom rek moo fi nekk di liggéey ndax daara ku ne xam ne soxla ay employé am na fu ma xam ne boo tollee faaw mu soxla maanaam ñu ko dimbale ci daara ji ndax am na ñu koy jàppale ci biir daara ji waaw leen da maanaam buñ bàyyee xel bu baax biñ laajee lim bi wax nañ ne ëpp na téeméer na ku nekk xam ne ne kenn nit mënu koo saytu il faut mbooloo koy saytu ci wàllum employé yi ñuy jàppale tamit wax dëgg ay góor a ngi fi ay jigéen a ngi fi fekkee ne wàllum góor ñi moom góor ñi rek a leen di saytu ñoo leen di jàngal bu fekkee ne wàllum jigéen ñi tamit jigéen ñi rek a leen di saytu ñoo leen di jàngal ñu wut nañu ay góor ñu ciy jàppale ñu wut ci ay jigéen ñi ñuy jàppale kon daam jàngkati góor am jàngkati jigéen waaw ñu amaat tamit ci biir ñi nga xam ne ñoo fi nekk mokkal ñoom itam ñu ngi ci biir liggéey bi dañuy jàppale ci liggéey bi ñoom itam macha allah ndax loolu lépp ci liggéey bi la bokk ndax nit ki nit la am na loo xam ne mën na ko
am na loo xam ne mënu ko te boo bëggee liggéey bi ñoŋ nga bëgg di jéem mi liggéey bi di dox il faut nga am ñoo xam ne ñooy taxaw di la jàppale fii di la téyel fii dëgg la buñ demee nag ba di ko wut li ñu ci dugaloon mais dañoo demoon ba gis ne liñ yenu attanatuñ ko il faut nag léegi danañ wut ñu ñuy jàppale suñu gëm-gëm tamit nekkul ne dañoo gëm ne ñun dañuy wut ñuy jàppale ñun ñu ñëw daal di toog waaye dañoo gëm ne liñ yenu dafa diis léegi attanatuñ ko bu keneen ñëwee buñ ko bàyyee moom dong dañuy gis ne moom day diis fa moom moo tax ñun dañuy continuer yenu nañ yenoo woon waaye moom itam day yenu jàppale ñu ci su ko defee léegi yéen xaw a woyof ci ñun ñu gën a mën a jàppale continuer ci liggéey bi noonu lañ koy doxalee incha allah jërëjëf sëñ Modou ci leeral yu am solo yooyu kon daal sëñ Modou am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci biir daara ji kon nekku ne moom rek mooy jàngale ci biir daara ji am jàngalekat yu góor am jàngalekat yu jigéen jàngalekat yu jigéen ñooy féetewoo jigéen ñi jàngalekat yu góor yi ñooy féetewoo góor ñi muy lu am solo sëñ Modou kuy dugg ci daara ji naka lay def maanaam ku bëgg a dugg ci daara ji naka ndax day inscrire wala day ñëw rek bokk wala dafa am fu muy jaar naka lay def ba tàbb ci biir liggéey bi ki nga xam ne daa ñëw ngir bëgg a dugg ci daara ji waatul bu yuuta min abwaabihaa la alxuraan wax maanaam mooy ne boo bëggee dugg il faut da ngay ñëw ñu toog bu toogee nag danañ waxtaan xamal la ne la lii mooy sarti daara ji bu fekkee ne man nga caa dox ñu ànd ak yow nga dox ci bu fekkee ne mënoo caa dox nag dañ lay wax ne da ngay seet feneen rek noonu rek lañ koy doxalee moom loolu moom duñ ci sonal kenn mooy sarti daara ji wàllam jëmmi inscription bi nag wax dëgg daanaa ko fi def ay jamono waaye jamono ji gën naa ko def daanaka léegi bu kenn ñëwee mën naa kaa woyofal rek te même biñ ko daan def tamit jubluwaay bi dañ koo defoon ngir muy delluwaat ci daara ji lu mel ni ki basang yi ñuy toog di ci jàngee satala yi lu mel ni ki France bi bu feesee yi ci aju comme yu dañ daan def wàllam inscription bi dañ ko daan dajale jëmale ko foofu nga xam ne bu ñëwee buñ soxlaa dara ci daara ji loolu lañ daan jël daan ko jëndee waaye nag gën ñu ko laaj xëy na nag mën naa am ñu jugalaat programme bi mën naa am ñu bàyyi mu continuer tamit incha allah ok jërëjëf sëñ Modou muy kon muy lu am solo nga xam ne kuy dugg faw nga am fooy jaar ci fi nga war a jaar ne ko alxuraan waxee wa atul buyuuta min abwaabihaa xam naa sax dama ko tëb mooy ndax ñi lay jàppale maanaam ñi lay jàppale ndax da nga leen di fay waaw kon muy am solo ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañuy lii faral di dënd seen bopp mooy comme genre daara yu mel nii jàpp nañ ne ñoom waruñoo mën a am sax ay employé ba di leen fay parce que loolu ñu bari système maam jëmmi système boobu dafa leen a jaaxal waaye jàpp naa ne képp koo xam ne da ngaa bëgg ay résultat faw li nga xam ne moom la suñu borom di jox ak nu mu néew nga cay sàkk nag di ci sédd jàmm ñi ngir yow li nga bëgg mën a ñoŋ kon xam naa ci tënk lay doon rek mooy ndax da nga leen fay ba noppi di leen dimbale waale itam ci seen yittey àdduna ndax loolu dafay lu am solo ci ki nga xam ne moo nekk sa biir daara di la jàppale. waaw wax dëgg de yàlla dafa dogal ne ci ji jamono. ku nekk daa xam ne ittey de dafa bëri. nit bu amoon pas-pasam ñëw. liggéey rek te yàlla tax. te warloo ak moom dara sax. yow ci bopp bu la ko waxee bu la ko wax war nga kaa mën a warlu dara. man sama gëm-gëm foofu la toll. maanaam mboolem ñoom ñu fii xëy nag wax dëgg dañ leen di fay. bu weer dee dafa am loo xam ne ñoom lañu warloo ak ñoom. bu weer dee dañ leen koy jox. suñu dépasse bopp bala ñu koo génne. dañ leen di génne ñoom li ñu leen war a jox ba noppi door a la jënd suñu dépasse. macha allah wàll googu noonu lañ ciy doxee. si Modou yow mbaa ndax comme ñi lay fay yow ñi la war a fay yow ba nga war a mën a fayee ndax ñoom itam moom li war sa diggante ak ñoom ñu ngi koy def wala ñenn ñi rek ñoo ko ciy def wala ñëpp ngi maasoo di def loolu di def loolu maanaam di fay wala yow ndax da ngay jàngale ngir yàlla ba noppi di fay say employé wala yow ci say employé wala dañ lay fay yow ngay fayee. bu fekkee ne. ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale. bu weer dee dañuy fay. xale yi nekk ci daara ji ñoo ñuy fay ñooy dajale seen fay jox ñu. ñu dem ñu tibb ci jox leen. kon daal day fayu. daara ji day fayu. ndax nag ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo seq ak daara ji. liñ seq ak daara ji ña ngi koy matal. am na ci ñoom ñoo xam ne ña ngi koy matal. waaye am na ci ñoom ñoo xam ne. ni ñuy doxee. bu fekkoon ne ñëpp noonu la ñuy doxee. bu weer dee danaa fi bàyyi daara ja dem ca marché ba juróomi fan yoo xam ne damay kaayaatu fay jàngalekat yi door a ñëwaat toog. dëgg la bismillah. jërëjëf suñu borom mel li ko dal nañu bëree bëri yaakaar naa daara joo dem rek am na ñoo xam ne maanaam dañuy jaar ci yoon am ñoo xam ne dañuy jaar ci ñàll wi loolu moom mënta ñàkk waaye ñuy jaar ci yoon wi toujours rek moom ngay muñee ñuy jaar ci ñàll wi. suñu borom bëri na sutura ndax suñu Modou fi mu nekk moo ko moom bërëb bi mu nekk ndax moo ko moom. bu fekkee ne barab bii nga xam ne fi lañ toog di jàngale moomuñu ko dañu ko aal. dañu daal barab bi dañu ko aal moomuñu ko waaye nag yàlla mi dogal na ne. am na ay barab yu ñu doon lijjanti.
yoo xam ne xëy na yàlla dogal na ci ji jamono am na gum ne 4 barab yoo xam ne ñoo taxaloo ñuy ña ngi am yaakaar tamit ak pas-pas ak yéene ak naal pour jéem koo defar pour bu muccee ayib ñu jéem a yóbbu daara ja foofa insha allahu taala loola mooy suñuy mébét di suñuy bëgg-bëgg yàlla def na barab yooyu 4 barab la yoo xam ne ñoo taxaloo ñoo ko moom lijjanti nañ ko mu nekk suñuy loxo léegi loolu nag suñu yéene la joo xam ne bëgg nañu lu ñu am def ca insha allahu taala ba saa yu melee na nga xam ne noonu lañ bëgg ñu fa mënee dem daal di fay dem insha allahu taala kon daal suñu Modou fi mu nekk moomu ko waaye maam mi ngi lijjanti jëfi boppam am na 4 terrain yoo xam ne ci loxol boppam la nekk fas yéene di jël ay dërëm ak ñaar dërëm ba loola mat mu jël daara ji toxal ko foofa ku la bëggoon a jàppale ci terrain yooyu ana naka lay def maanaam wan joon lay jaar ba ànd ak yow liggéey boobu ndax bëri waa dañu bëri ñoo xam ne bëgg nañoo defal yàlla waaye xëy na ñàkk xam fuñ koy jaar mooy tax léegi message bi ngay lancé mooy képp ku la bëggoon a maanaam jàppale maanaam du ndimbal sax ndax kenn ku ne xam ne alxuraan ku ci nekk moom tedd nga ba noppi waaw alxuraan ku ci nekk tedd nga ba noppi waaye am na ci ñoo xam ne faaw da nga leen a yéene aw yiw yéene bi nga leen a yéene aw yiw nag mooy waral boo ne damaa am bërëb sàngam ay terrain ñoom faaw dañuy bëgg ci yiw bi mooy waral bëgg caa tàbbal seen loxo ku ci bëggoon tàbbal loxoom daal ci misaal naka lay def bu dugal ci loxoom. waaw yàlla def na barab yi de lijjanti nañ ko ba mu féete côté. xëy na ci ji jamono fi ñu doon toll mooy ku bëggoon a ñëw tamit mën nañ laa wan barab yi fa mu nekk. ñu dem ba àgg fa. su ko defee ñu wax la ne lii lañ ci bëgg. ndax am nañu naal daal boo xam ne. daara lañ ko bëgg def ci mucc ayib ñu méngoog jamono tamit léegi nag loolu tamit xam nañ ne lu takku lay doon ci ab liggéey waaye tamit dañoo wéer lépp ci loxol yàlla di ñaan yàlla mu jàppandalal ñu ko bañ defee ko ci kem niñ ko bëggee képp koo xam ne daal noppi na ngir bëgg ñu caa jàppale ubbi nañ suñuy buntu ngir képp koo xam ne ñëw nga ci foo manee kaman ciment ànd nañ ña ngi ko cee xaar kaman xeer ña ngi ko cee xaar kaman feer ña ngi ko cee xaar kaman ka am dooleem ñoo ngi ko cee xaar ka mën a yëkkati sam joxe tamit ñoo ngi ko cee xaar nu waaye dikkee daal insha allahu taala ñu ànd ak yow ca barab insha allah léegi ku bëggoon a jaar ci ku bëggoon a maanaam barkeelu ci ban numéro la koy jaarale xam naa koo xam da nga cee bëggoon a barkeelu nag ci numéro bi nga xam ne fi nga koy jaarale nga xam ne loo ci def mën naa mu agsi fi ñun mooy numéro 78 591 77 54 78 591 77 54. mooy numéro Wave bi. waaw mooy numéro Wave numéro Orange Money. kon nag mbokk yi numéro baa ngi noonu yaakaar naa ne képp koo xam ne waaye defal yàlla nga numéro baa ngi noonu képp koo xam ne jaarale nga ci sa hadiya rek maanaam sëñ Modou dina ci jot li ñu def nii nag dafa ñëw ko ngir ne sëñ Modou da cee lot déedéet. ndax sëñ Modou na mu def ba lijjanti 4 terrain jàpp naa ne saa bu ko defee rek. suñ borom mën na koo sottal kon li muy def nii nekkul ne ak sàkku ndimbal la waaye bëgg ngeen jariñu képp nag moo tax mu leen ciy woo ndax bàyyi leen xel ne kenn ku nekk la suñ borom jox ëllëg yawmal xiyaam bis dina ñëw mu laaj la ana foo ko jëlee ak foo ko dugal kon jàpp naa nag jël sab dërëm def ko ci maanaam ci daara def ko ci mbaar moo xam ne wóor na naa ñu ne xale ya fay toog fañ toog maanaam mbaar moo ko tiim sa dërëm ma ngi ca saw ñaqang ca loolu mbokk yi yaakaar naa ne lu am solo la kon lu mat a bàyyi xel la kon mbokk yi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga cee jaarale saw ñaq rek incha allahu rabbi saa bu ci accès dina ak ci suñ Modou bu ko defee mu defar la ko ci liggéeyu daara ji kon suñ Modou xam naa sa kàddu yu mujj mel na ni waxtu baa ngi xaw a dem bu ko defee sa kàddu yu mujj bu ko defee ñu daal di jëkkati jotaay bi incha allah. xanaa sant yàlla. sant leen tamit yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw seet suñu. di wax ne alhamdulilah bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu judd fekk suñuy maam nekkoon ci daara ñun dem yàlla bëggloo ñu ko jëmale suñuy mbir suñuy bëgg-bëgg tamit foofu ñu santaat ci yàlla jéem a gën a góorgóorlu jéem a gën a tegewaat ci aw yoon rek ngir jéem a xool bi nga xam ne moom la suñuy maam xàlloon ñu fexe ba yoon woo ñu jéem ko gën a leeralaat gën ko setalaat ba ñoom ku ci jugaatoon daal tey boo ñëwee da ngay fekk ne fa nga bàyyi woon liggéey ba def nañ seen kam lay kàttan ba sorel ko lool loolu daal moo fa la ñuy tëjee di sant yàlla bu baax di leen sant yéen itam di sant tamit mboolem nag ñi nga xam ne dëkk nañu ak ñoom ci koñ bi te jox ñu seeni xale di sant waajur yi tamit bu baax di alhamdulilah daal alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Modou ci tàggatoo bu am solo boobu kon mbokk yi yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo seen jotaayu Kepaaruk Daara
tey ñëwoon fii ci Kër Baylaat àndoon ci ak sunu sëriñ daara sëriñ Modou Habib Mbaye di ko jàmbaar comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi incha allahu rabbi ci kanam tuuti dinañu ñëw dal leen dégtal naafile gi fii ci daara ji incha allah muy liggéey boo xam ne képp koo xam ne diglu nga ko rek jàpp naa ne sa xol dina sedd waaye dina gën a xamaat bu baax sëriñ Modou Habib liggéey bu set liggéey bu sell bi muy liggéey fii ci gox bi mu féete di ko ñaanal suñu borom yeggal ko te wéral ko kon ñu ngi leen di joxaat dig daje ci beneen sëriñ daara ci beneen numéro fii ci Afia TV ci keppaaru daara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu